jërë ngeen jëf mbokku internet yu Jama TV yi saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne ni ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéene ngir dëgtal leen lépp lu leen soxal tey nag ñu nekk ci seen édition spéciale nag war a waxtaanee li nga xamante ne moom moo daal di ñeel li nga xamante ne mooy élection législative 2022 di 17 novembre mu doon loo xamante ne nag li ñuy wax rek c'est une fête de la démocratie sénégalaise parce que kat képp koo xamante ne yaa ngi suivre élection yi di nga xamante ne dafa am des enjeux yoo xamante ne noo ko nattee rek weesu na ko ndax kat dañoo toll ci réew moo xamante ne gannaaw bu ñu waxee ne maanaam réew mi dañuy réew boo xamante ne am na ñu ko yàgg yore jeunesse bi askan bi daal di fépp foog ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yoroon nag il est temps pour ñu daal di jël li nga xamante ne moom mooy yeneen loxo jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk réew mi ba tax na tey dinañ ci janoox ñaar ñoo xamante ne donte seen temps xat na amuñu jot ndax kat ay responsable politique lañ yoo xamante ne dañoo nekk ay responsable ci ay gox ak goxaat ba tax na ñi siy mën a disponible la ñuy jël à travers ñooñu on avait vraiment voulu ki nga xamante ne moom mooy le directeur de la CNQP ñu gën ko xam ci Bassirou Diouf moom mu daal di dugg wax ni mu gisee les premières tendances yi nga xamante ne ça se trouve dans la région de Fatick. Deuxième bi mooy ki nga xamante ne mooy Ounit Touré mu doon directeur Amdi waaye tamit nekk koo xamante ne moom ci boppam allié la ci Pastef. Troisième bi mooy ki nga xam ne mooy Babou Diouf ñoom ñëpp ku ci yemb dina dugg ak ki nga xamante ne mooy Amady Baro Diouf par la complicité de la régie. dañu ñëw jël ki nga xamante ne moom mooy Ounit Touré ñu gën ko xam ci DG bu Amdi ndax moom kat mu ngi def liggéey bu am solo ci li nga xamante ne mooy Pastef notamment dans la région de Fatick waaye plus particulièrement fi nga xamante ne moom mooy commune bu teewaayam ak avem ak li nga xamante ne mooy xalaatam ak gis-gisam ci les premières tendances yi nga xamante ne donte duñ globaliser mais ay premières tendances la ñuy wax parce que les résultats ne sont pas encore complets bu fekkee yembat na dañ koy jël mu wax ñu nan la jàngatee li nga xamante ne moom mooy maanaam exactement les premières tendances de l'élection législative 2024. xam naa dañ koy taaxirlu ñàkkul après dina ñëw dugg ci biir waaw salaamualeykum. oui asalaamaaleykum. ñu ngi lay ziare bu baax. oui ça va alhamdulilah. waaw ñu ngi lay ziare le directeur Ounit ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. merci beaucoup. ñuy am mbégte bu baax a baax xaw ma ndax félicitation lañ lay wax am déet waaye tamit ñu ngi lay nuyu ana lay nuyoo mbokku téléspectateurs yu Jama TV yu lay bàyyi xel actuellement en direct. d'accord merci beaucoup maa ngi leen nuyu bu baax. di nuyu téléspectateurs yu Jama TV yëpp. di leen ziar bu baax a baax. di leen nuyu itam di ziar bu baax. ñu ngi lay fay tey di dimanche 17 septembre 2024 Sénégal doon def li nga xamante ne c'est une fête pour la démocratie sénégalaise. Mais d'abord tey bi nga xëyee j'espère def nga ko comme leader yëpp dem def sa droit civique exactement. tout à fait. ok léegi première tendance yi tey dañuy lay indi ay chiffres yoo xam ne da nga ñu koy jàngatal parce que dañ ko jëlee ci dans la commune de Thiaré Ndial gi exactement. tout à fait tey boo demee commune bu Thiaré Ndial gi nga fekk njilaaseem da ngay fekk ne. Bureau numéro 1 foofu da ngay gis ne Pastef am na 107 li nga xamante ne mooy voix mais ànd liggéeyal je sais pas askan bi et consort am 32 voix takku wàllu am 18 voix ñi nga xamante nag reste ay 3 voix la ñu am y a pas photo dans la commune de Thiaré Ndial gi notamment vous avez bel et bien laminé là-bas lan mooy sa première impression. waaw sant yàlla bu baax. gannaaw bu ñu mayee ñu battre campagne ci jàmm ak salaam. Convaincre population bi. yàlla dogal mu mayaat ñu fekkee bisub tey gii di 17 novembre 2024. le jour du scrutin. voté ci jàmm ak salaam. ba heure bii ñuy wax ne mun nañu jàpp ne ñun ñoo gagné élection yi largement. dans la commune de Thiaré Ndial gi. pour que démocratie nag règne fi définitivement. Et que nous changions définitivement le système. Parce que ñi fi nekkoon ils appartenaient au système de Benno Bokk Yaakaar.
l'actuel maire de la commune de Thiaré, qui est toujours régisseur des bourses au niveau de l'université de Cheikh Anta Diop de Dakar. Moom ci boppam, il a perdu tous les grands bureaux de vote de la commune de Thiaré Ndialgui. Bon, c'était les grands bureaux de vote du Thiaré Ndialgui centre. Il a perdu totalement. Ndilasem, il a perdu. Tofaï, les 2 bureaux de vote, il a perdu. Ndofane Mouride, il a perdu. Maronem, il a perdu. Ndofène, il a perdu. Bof Louloum, il a perdu. Je veux dire, tous les bureaux de vote, il a perdu. Li mu gagné mooy bureau de vote am et un autre bureau de vote qui est toujours dans son fief mu nekk le bureau de vote de Ndémen. Donc nous pouvons dire sans risque de nous tromper que le PASTEF et ses alliés ont triomphé largement dans la commune de Thiaré Ndialgui. Kon loolu moo tax ñu sant ci bu baax a baax yàlla. Voilà. Ok, dafa am antagonisme wala c'est paradoxal ou bien parce que bokk na ci maire yi nga xamante ne il faisait partie des maires les plus influents en matière de, je dirais pas marketing politique ou bien, mais tey bu askan bi mel ni lu fippu ñëw décider catégoriquement ànd ak la coalition ou le parti Pastef loolu ban constant nga ci am exactement. Excellent. Dafa am loo xamee ni logique la. C'est une cohérence toute logique. Bu ñu àndoon ñun normalement lors de la présidentielle. dañu ko naroon a gagné fii. waaye il y avait quelques détails yoo xam ne entre le PASTEF ak sama mouvement. moo tax ànduñu woon au niveau ci élection présidentielle bi. waaye bu ñu yàlla suturaale ba ñu ànd élection législative je leur avais dit carrément. que nous allons gagner. parce que fii en réalité ñun ñoo majoritaire. boo seetloo élection municipale yi nga xam ne man dama participer woon au nom de mon propre mouvement. moom mu demoon. moom moo nekkoon premier man ma nekk deuxième. écart de voix yi ñoree woon bariwul woon c'était dans son bureau de vote. léegi kon man su ma ñëwee ànd ak Pastef. mais il est clair que nous allons gagner. ndax sa électorat moo waral man la c'est tout way sama électorat. su ma ko àndee ak Pastef moom laa def actuellement. moo waral nous on gagne c'est une logique toute cohérente. dañu descendre sur le terrain. chaque jour ñu doon baat campagne. ba campagne bi yëpp jeex. ñu voter toog sécuriser le vote. oui c'est pour la première fois. que moom muy perte élection dans la commune de Thiaré Ndialgui. le maire. mais nag c'est une logique. parce que ñun on a bien travaillé. et que la population s'est approprié. le projet vision 2050 du président Ousmane Sonko et de Bassirou Diomaye Faye. ok léegi laataa ñu laa bàyyi une toute avant dernière question dañoo gis ne boo demee bureau bu njëkk bi ci biir Thiaré centre exactement da ngay gis ne maanaam Pastef dafa am 134 voix ci premier bureau bi moom mu ñëw am 39 moom le maire Badara Ndiaye 39 voix léegi bu ñu waxee ci politique de développement ñëpp xam nañ ne Thiaré desul ginnaaw exactement léegi bu ñu demee tey boo ki nga xamante ne il réalise il fait des perfections et consorts n'empêche day am des sanctions négatives mënoon nañu wax ci village environnant sax mais certainement ci yenn bureau yoo xamante ne sax investissement am yëpp foofu la ëppee foofu daf cee lajj exactement quoi est-ce que loolu défi boobu xam ngeen défi bi nga xamante ne jëlee fi koo xamante ne c'était un réalisateur ngeen ñëw ngeen baal ma ñenn ñi dañuy naan populisme mooy far waa Pastef avec leur discours mais est-ce que ci côté perfectionnement ak réalisation vous aspirez mairie yaa ngi ñëw leneen yaa ngi ñëw défi bi est-ce que du lu diis exactement. non au contraire xam nga nous sommes des acteurs politiques. et avant d'être des acteurs politiques nous sommes des acteurs de développement. man je suis chef d'entreprise. ñun li ñu xam. mooy moom. il ne m'a jamais gagné man dans le centre de vote de Thiaré Ndialgui. nga xam c'est le plus grand centre de vote. fi laa juddoo fi laa yaroo fi laa màggee. mon mouvement est plus puissant que moom organisation politique am dans le centre de Thiaré. toute élection bu ma mus a participer moom musuma fi gagné dama koy raw lu bari. loolu c'est une logique. parce que réalisation yi ngay wax moom étant maire. man étant un acteur de développement li ma réalisé ma këpp. évidemment xam nga ci dara. alors donc logiquement munuma gagner dans le bureau de vote de Thiaré Ndialgui bu ta nekk parce que wax naa la ne depuis bu ma tàmbalee politique ba léegi musuma gagner les bureaux de vote de Thiaré Ndialgui musuma perte. man musuma ko perte. ok kon tey c'est une logique que ñun ñu gagner ko.
Vous prouverez que, exemple, Ousmane Sonko a battu monsieur le maire et non pas ses adversaires? Non, tous ensemble, nous avons gagné. Que ce soit le mouvement Jambar, dont je suis président, le PASTEF, qui est un parti, c'est un allié là, et d'autres alliés, nous, ensemble, nous avons battu campagne et nous avons gagné ces élections. C'était un travail de groupe et non pas individuel. Évidemment. Tout à fait. Et vraiment, je sais que vous n'avez pas beaucoup de temps. Et quel serait votre dernier mot exactement? Tout en vous remerciant. Di sant yàlla bu baax a baax bi mu ñu mayee ñu fekkee tal ba lii nga xam yàgg nañ ko bëgg mooy instaurer définitivement le changement à Thiaroye pour aller vers ce que l'on appelle le développement endogène ñu am ko avec le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et le premier Ousmane Sonko. di leen sant bu baax yéen leen gërëm aussi ak seen téléspectateur. macha allah ñu ngi am ci yow bu baax a baax mbégte monsieur le directeur Jokka Ndial jërëjëf. kontaan nañ bu baax a baax. allez merci beaucoup. macha allah macha allah. merci bien. ay ca mbokk yi ñoo ko gisandoor mu nekk monsieur mun naa wax monsieur le maire parce que demoon na candidat ci élection législative yu 2022 waaye tamit mu nekk le directeur général de l'Institut Amdi boo xam ne école bu am influence la fii ci Dakar waaye tamit nekk koo xamante ne maanaam ay jéegoom ci wàllu politique de développement et social kenn dootu ko naatable ba tax na rek comme ni ñu ko waxee il va falloir comme il fait partie des leaders charismatiques yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk Thiaroye il faut ñu jël ko mais tamit di courage à monsieur le maire Badara li mu koy wax askan bi moom xoolatu ñu koy réaliser ñoom dañuy fal rek ci seen bëgg-bëgg te àdduna bu demee ba ndaw ñi am loo xamante ne ñoom la loolu lañ namm dañ ko siy topp ñoom xale yi waaw nee nañ léegi njabootu kanaara la da ngay jiitu maanaam da ngay jiital après topp seen ginnaaw ba tax na dañu ñëw jël koo xamante ne il est aussi un leader politique dans la région de Fatick notamment fële nga xam ne mooy ci commune bu Thiaré Ndial gi ñu gën ko xam ci Amady Baro Diouf moom dañ koy ñëw jël bu ñu ko jëlee mu wax ñu li nga xamante ne mooy ses premières impressions yi nga xamante ne gis na ko ci élection législative yi nga xamante ne moom lañ daal di génn nii bu fekkee yemb na avec la complicité de la régie ñu daal di jël ki nga xamante ne moom mooy monsieur Amady Bara Diouf di coordonnateur du mouvement AMAC. salaamualeykum. maaleykum salaam monsieur Cheikh Tidiane Diouf. ñu ngi lay ziare bu baax di la jox sa wàccuwaay monsieur Amady Bara Diouf. ñu ngi jëloo ziar bu baax a baax. yaa ngi ci biir Jama TV en direct nga doon koo xamante ne da nga bokk ci allié Pastef yi les premières tendances yi nga xamante ne daal dinañ wàcc dans la région de Fatick avant ñu siy dugg mais d'abord nga nekk leader comme ñëpp tey naka nga dundee bés bi d'abord ak dem def sa droit civique exactement. waaw avant tout d'abord je félicite le comité électoral de la commune de Thiaré Ndial gi. Et di féliciter également le comité départemental. Et di féliciter également les responsables qui sont là avec moi au village. Dans mon bureau de vote. di jaajëfal waa Mbamane yëpp. ñu leen alhamdulilah résultat yi vraiment génn na. kontaan nañ niñ ko buggee woon amee na noonu. donc la liste Pastef les Patriotes. a remporté les élections ici au bureau de vote de Mbamane avec 86 voix. Voilà, donc vraiment maa ngi félicité ñëpp di gërëm ñëpp. waaw et c'est presque partout dans la commune. waaw Pastef moom moo remporté les bureaux de vote. à part le bureau de Ndielem où c'est ADL ànd jàppale liggéeykat yi. qui a battu avec 20 voix. sur Pastef. voilà donc noonu daal la demee quoi pour le moment. voilà. tey ñu xam ne tey bu fekkee da ngeen doon xëccoo malgré y a des leaders yoo xam ne ci ngeen topp mais daa amoon loo xamante ne ñëpp la dualité entre vous les alliés ak ki nga xamante ne mooy le maire Badara Ndiaye léegi ñu gis ne dañ lay jox ay chiffres nga commenter ñu ko parce que dañ gis certains ci benn bureau de vote boo xam ne mu ngi ci biir Mbamane boo xoolee Pastef les Patriotes am nañ 86 voix mais boo demee ki nga xamante ne
mooy àndal liggéey moom da ngay gis ne 18 voix la am jàmm ak njëriñ 30 voix ki nga xamante ne mooy takku wàllu 29 voix 43 voix pour Nafoore tey koo xamante ne il a bien réalisé dans sa commune mais ñàkkul ba tey empêché wul que dañ ko sanctionné négativement loolu ban gis-gis nga ci am politiquement. bon gis ma ci am mooy c'est-à-dire on était parce que élection départementale la. Donc c'était pas une élection communale, c'est pas pour les communes. Donc c'était pour le département. Et que aussi comme c'est des élections départementales. Donc les réalités sociopolitiques day jouer. Parce que Nafoore xam nga Nafoore. boo duggee si commune Thiaroye Ndial gi. lu mu am Bamane du ko am fenn. mais Nafoore y a un fils du village qui est là, qui est investi dans Nafoore et qui a pu battre campagne dans le village et qui a obtenu 43 voix et qui est venu à la deuxième position. C'est ça qui justifie maintenant la position de Nafoore dans le bureau de Bamane. Maintenant, il y a aussi le maire, n'est-ce pas? Donc, si vous dites qu'il a réalisé, là, ça va tourner mal à l'oreille parce qu'il a été sanctionné ici dans le bureau de vote. Et ça également, les villageois, peut-être, ils ne sont pas contents de lui, n'est-ce pas? Donc, comme mon gars est content du monde, donc, en tout cas, Angelem, il nous a battu là-bas avec 20 voix. Donc, c'est pour dire que les voix avec lesquelles on l'a dépassé ici, donc on pense largement le niveau de Angelem. Bon, demain, Angilatem, la coalition, la liste Pastef, les patriotes, a gagné avec un score fleuve, n'est-ce pas? Et partout dans la commune, c'est Pastef également qui a gagné. Donc je pense qu'il a perdu lamentablement les élections dans la commune de Thiaroye Ndial. Et là, ça vous dit quelque chose. Ok, on voudrait savoir exactement, à part votre leader charismatique qui est le premier ministre Ousmane Sonko moom ci wàllu boppam tey lan mooy li nga xamante ne c'est des pions stratégiques yoo xamante ne teg ngeen ko ak li nga xamante ne moo leen may à la victoire yan mooy li nga xamante ne c'est des pas en avant ou des stratégies yoo xamante ne vous avez mis ça en place pour mën a am cette victoire qui est palpable aujourd'hui. Voilà, déjà Pastef a eu un taux de pourcentage qui a été acceptable dans la commune. Donc on l'avait battu. Mais on savait qu'avec les alliés, on allait encore remonter également le pourcentage. Donc en quelque sorte, élection alliée le woon la doon wax c'est une alliée yi ñoo moon élection yi. Parce que il fallait dépasser le taux bi nga xam ne moom la parce que amoon ci élection présidentielle yi. Bien vrai que le taux de participation aux élections législatives day wàññeeku. Parce que élection législative élection présidentielle bokkuñu, n'est-ce pas? Mais alhamdoulilah, Pastef a remporté les élections dans la commune de Thiaroye Ndial. Au moment où aux élections présidentielles, il était venu en deuxième position. Voilà. Donc félicitations à tout le monde, aux gars de Pastef, félicitations également aux alliés. Machallah. Quel serait votre premier mot avant vraiment de céder? Bon, mon premier mot, c'est de remercier d'abord mon mouvement qui s'est vraiment donné en fond, surtout dans le village de Mbamane. Parce que Mbamane, à chaque élection, c'est des élections serrées, n'est-ce pas? Le premier gagné au minimum une dizaine de voix, n'est-ce pas? Donc c'est la première fois depuis 2019 que je suis venu à Mbamane voter ici. Depuis 2019, je vois pour la première fois une coalition ou bien une liste qui gagne avec plus de 40 voix. Voilà, donc vraiment c'est une première. Et vous avez vu également comment presque il y a beaucoup de coalitions qui ont des voix ici. Il y a Amadouba, n'est-ce pas? Il y a Takoualou, n'est-ce pas? Il y a également comment ça s'appelle encore Dundu, n'est-ce pas? Parce qu'il y a beaucoup de listes qui ont été représentées en Mbamane. Mbamane est un village très politique. Voilà. Donc il y a beaucoup de gens vraiment qui pratiquent la politique ici à Mbamane. Mais n'empêche qu'il y a Pastef qui a vraiment gagné le but de vote de Mbamane. À nos sincères félicitations à vous aussi.
Merci beaucoup. Nous notons également de ce que fait le mouvement AMAC, qui est originaire de Mbamane, a accepté de s'allier à PASTEF. Ça allait être vraiment peut-être autre chose, n'est-ce pas? Mais on a bien vu, on a vu juste, et notre lecture politique également ne nous a pas trahis, n'est-ce pas? Et nous comptons également procéder la même chose à chaque élection. Donc, félicitations au mouvement AMAC, félicitations à la population de Mbamane, félicitations au comité électoral de Thiaré. Félicitations aux alliés de la liste PASTEF. Machallah, machallah. Et merci beaucoup aussi, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Merci beaucoup, monsieur Cheikh Tidiane Diouf. On est très content. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. ay ci mbokk yi ñoo ko gisandoo mu nekk le président du mouvement AMAC ñu gën ko xam ci monsieur Amady Baro Diouf mu nekk koo xamante ne nag ab woy politique la fële ci commune bu Thiaré Ndialgui dëkk ci village ca Mbambane foofu di nuyu ñëpp ñoo xamante ne tamit ñooñu doon bàyyi xel mu nekkoon loo xamante ne mënutu woon ñàkk parce que réew mi dañu doon ci réew moo xamante ne nit ki nee nañ bay ci sa woyu tànk rupture boo gisee ñi nga xamante ne mooy waa PASTEF la mouvance présidentielle daal di koy incarner ñoom dañoo gis ne parce que ils ont réussi à évoquer un certain discours qui était rare d'abord quoi qu'on puisse dire il faut que nee nañ mbaam nit bu yore ay nopp yu gudd ne ko gudd na bu gàttee ne ko gàtt na mais quoi qu'on puisse dire PASTEF a eu à réussir benn discours boo xamante ne il a éveillé la jeunesse sénégalaise ba tax na jàpp naa ne l'électorat jeune bi nga xamante ne mooy PASTEF am na ko daf ko def dans la véracité dans la clarté et dans l'intelligence aussi parce que ndaw boo ko jiitee rek te xëccoowoo leen rek jàpp naa ne loolu vraiment intelligence moo koy def tout en sachant que on va dire félicitations la mouvance présidentielle ñi nga xam ñoo war a ñëw ngànk législatif yi ñëw am majorité parlementaire mais aussi di courage à ñi nga xamante ne l'essentiel sam benn grand daf may wax ne l'essentiel c'est de participer loolu ci am solo ba tax na daal vive la démocratie vive la démocratie sénégalaise vive l'indépendance sénégalaise qui est totalement paisible actuellement parce que am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci ay indépendance mais boo xoolee dunduñu jàmb kon bu ñu amee une indépendance boo xamante ne on a aussi vécu des circonstances d'instabilité loolu dañ siy kontaan bu baax a baax li ñu mën a wax daal ñu ngi sant ñëpp di leen di gërëm di leen di wax ba beneen yoon incha allahu rabbi ci beneen édition boo xamante ne dinañ leen ko jagleel merci beaucoup à la régie monsieur le directeur di kontaan ci yéen bu baax a baax merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs de Jama TV